tegoon kontaan naa ci gëm naa ni carrément yàlla daf maa bëgg ndax yàlla ku mu bëgg rek lay teg natt bi metti na mettiwul ndax nit amul lu dul yaayam nit amul lu dul waajuram nit amul lu dul ndeyam di ko jur metti woon na torop ci man boobu ba léegi maa ngi gis ngeen naan Mame Ndiaye lu tax directul nit rek la mën a doon te nit bu weesu ñi may woo arrêté leen s'il te plaît woo bu ma kenn woo dimbali leen ma ngir yàlla ak yonent bi bu ma kenn woo ndax boobu ba tey maa ngi ak sama téléphone defoo leen benn effort di ma woo bàyyi ba ma taal live ngeen may woo bu ma kenn woo man tollootuma fu may toogee ci internet bi di wax qui que ce soit wala may wax lenn loo xam ne rek dafay déborder non loolu duma ko def maa ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi di sant samay ñaari waajur di gërëmaat yàlla bu baax a baax ci nattu bi mu ma teg metti woon na nag waaye duma ko àttanul woon yàlla duma ko teg lenn rek nag moo tax ma live parce que tey mënuñu jàpp sama yaay teg ko benn place may live loolu du man parce que nit laa mënuma woon a live tey bàyyi nañ sama yaay ci jàmm ak salaam li ma mën a def mooy ma ñëw ci TikTok bii nga xam ne fii la lépp xewee ma ñëw direct soulager nit ñi ñaanal nit ñi gërëm leen avant tout maa ngi jéggalu suñu justice su réew avant tout foofu laay njëkk a commencé maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di sant samay ñaari waajur di baalu àq suñu justice su réew ndax ñun ay xale lañu rekk di liggéey waykat bi nag nee na àdduna boo ci tolloo doo xam ñi la bëgg doo xam ñi la bañ dangay rajaxu di talaxu te tolloon naa ci moment boobu waaye sant naa yàlla ba suñu réew am justice ba mën ñoo redresser waat ñun ñëpp ñu toogaat en place direct bi may def nag directement pour wax qui que ce soit directement pour offenser kenn directement pour wax dara loo xam ne rek dafay metti nit déedéet li ma gën a yokk a tax may direct damay baalu àq sama justice réew erreur am na redressé nañu ñu ngi santaat yàlla di julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur di gëm yàlla nag bu baax a baax te xam ne lii lépp ay natt suñu boroom la te ñun jaam yu nangu ndogal lañ yéen ñi may woo ngir yàlla ak yonent bi arrêté leen seen woote yi arrêté leen seen woote yi maa ngi direct arrêté leen ku ma woowaan ma génn ci direct bi bloqué la may leen ma bloqué ku ma woo may leen ma loolu ma bloqué ko su ma paree ma nekkaat ci si li ma nekk maa ngi jéggalu ñëpp àq di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di jéggalu ñëpp di jéggalu suñu justice su réew di leen wax nag kontaan nañ ci liggéey bi bu baax a baax lii ngeen def duñ leen ci mere benn yoon parce que sama yaay mag la boo xam ni dafa nekkoon ci internet bi ñuy acharné wu ci doomam xolu nday tënk ko xolu nday jàpp ko mu génn wax mu juum ngeen redressé ko ma ànd cee kontaante bu baax a baax ndax tey li may wax chaque jour natt bu dalee ci sa kaw ci ngay gën a xam àddina jaam buy dox te gis amoo nattu rek war ngaa tiit ci sa bopp te nattu bii nattu bu ma gënal la maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent di julli ci yonent bi di santaat samay ñaari waajur déjà li ma dal tey musuma dal di direct di paniquer maa ngi direct mais damay paniquer parce que képp koo xam ne nit nga rek te nekk ci internet bi xam nga ni kii toog natt yu metti dal na ci moom lu metti moo ma dal lu mettee metti damay xale tey internet bii ci laa nekk ci laa dimbali sama waajur ci laa dimbali sama ndey ba tey ndogal dal ko ci internet bi
waaye mu nekk yaay joo xam ni yaay ju nangu ndogal la yaay joo xam ni heure bu ma woowee téléphone mi ngi ma naan ndogalu yàlla sunu boroom la yaay joo xam ni yaay ju mën a soutenir doomam tey man gëm naa ni ci àddina amul ku ma gën yaay parce que tey sama yaay tey mënoon nañ ko tëj ci kaso bi ci lu ñàkk fayda wala ci loo xam ni ñu bett ko ci dara tey dara taxul lu dul sama jëmm ji toog te yaay am mais bokkuma ko man dong dafa am ñu ma ko bokkal mu nekk sama mag samay raq ñoom ñu am compréhension gëm ni lii dal sama yaay nattu la ñu ànd ak man ci nattu bi di ma dalal di ma xelal di ma tette dem naa ba foog ni man samay mag laa nekkal fekk samay raq laa nekkal ñu gëm yàlla loolu nattu bi mu dalee sama kaw tey mënoon nañ ni kii teral na sama yaay defal na sama yaay lépp waaye tey nattu bii dal sama yaay moom moo ko teg dañuy jàmbaarloog moom dañuy defante ak moom defuñu ko benn yoon chaque jour ñu ngi may woo chaque jour ñu ngi may nemmeeku su ma jooyee ñu ne ma waroo jooy su ma yuuxoo ñu ne ma waroo yuuxu ma leen di sant di leen gërëm di leen wax ne leen teggil naa leen bépp coonoy àddina bu dee li yàlla maye woon nanguwu ko dootuma defati lenn loo xam ne dañ may gis di ma xeeb wala may defati kii que ce soit ci internet tey lu ma am ci àdduna internet moo ma ko may waaye tey lu ma ñàkk ci àddina rek internet moo ma ko xañ fi lañ saagaa sama yaay fi lañ saagaa sama baay fi lañ saagaa samay mbokk mu nekk nag ndog-ndog bu metti muy julli chaque jour di ñaan yàlla sunu borom yàlla na ma teggil nattu bi te sant naa yàlla tey ba ma teggilee nattu bi di gërëmaat samay justice su réew di leen baaluwaat àq di leen wax ne leen bii mooy dernier waxu Mame Ndiaye Savon ak internet ak coow dootul amati ba koroog yombal xiyaam sa tey da lay di leen wax ne amul kuutaay nday amul kuutaay man ku bëggoon sama yaay laa ku fonkoon sama yaay laa mais gën naa fonk sama yaay ndax tey nit dee bu taxawee amul xarit buy taxaw ni carrément dee gi man maa koy jël amul am ni jàmm buy taxaw ne dee bi maa koy jël doo bokk ni ndey ak baay ba mu taxaw ni dee bi maa koy jël ku dul sa ndey sama yaay tey gëm naa ni carrément bu bakkan doon rot mu jël bakkanam jox ma toog gërëm naa sama yaay di ko baaluwaat ak fii ci internet bi ndax tey lu am rek sama jëmm ju xeebu ji la maa ngi lay sant di la gërëm di la baaluwaat ak di baalu sa njaboot ak ndax ak dafa sew ndax yow rek juróoma man dong dama laa bokk ak ay nit nga sacrifier sa vie sacrifier sa bopp rayante sa bopp ngir sama jëmm ju tuut ji sama yaay yaa gore sama yaay yaa gore duma jooy de jooyuma déedéet sama yaay dafa gore sama yaay nit gënu koo gore sama yaay ci àdduna nit gënu koo gore sama yaay moo baax sama yaay tey bi mu mettee tey sama yaay rek laa gis yaay amul kuutaay ku ci fonkoon sa yaay benn yoon fonkal sa yaay fukki yoon ndax tey sama yaay wan na ma ni carrément bu bakkan waroon rot sama yaay taxaw jël bakkan bi war a rot jooyuma déedéet jooyuma man gëm naa ni ci àddina sama yaay rek moo mu bëgg ndax tey li am dafa metti sama yaay biñ ko jàppee ba tey jooyuma biñ jàppee sama yaay ba tey jooyuma ni yoon biñ jàppee sama yaay ba tey jooyuma
man biñ jàppee sama yaay jooyuma ndax sama yaay dama vocal ne ma man de dama tiit ma ne ko yaay lu tax nga tiit mu ne ma internet bi coow li bari na te nee nañ dinañ ma tëj ma ne ko àndal ak yàlla ak yonent bi ñu ambiance ka foreeta ma dalal ko ba mu dal ma xëy suba sama yaay woo ma téléphone ne ma allo ma ne ko allo mu ne ma maam ma ne ko ah mu ne ma dañ maa jël si bi ma nee damaa jël si ma ne ko dañ laa jël si mu ne ma ah ma ne ko demal yaay foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu sama yaay man la njëkk a woo biñ ko jëlee ndax bi problème bi amee musuma fay sama connexion ndax ba tey maa ngi tiit ba tey maa ngi dute nit mën ngaa bëgg coow nit mën ngaa bëri histoire waaye kenn bëggul lu bon sama yaay woo ma ne man maam ma ne ko ah mu ne ma jël si nañ ma ne ko jël si nañ la yaay mu ne ma ne ko demal foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu mu dem mu metti nag musuma jooy sama yaay